ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu siwaat ci jataayu xam-xam jataay bi nga xam ni baaxoon nañ di ci ànd ak yéen di ci ànd ak ay woroomi xam-xam di ci waxtaan ak ñoom ngir ñu mën ñoo jariñ ci seen xam-xam tey ñu war cee dalal kenn ci woroom xam-xam yooyu di Serigne Cheikh Mbacké Fadal di boroom xam-xam di jàngalekat itam waaye di gëstukat it ñu war a seq ak moom waxtaan woo am solo Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la dalal ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di ñu siifur ci buumu jokkoo gi di sant bu baax sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy taxawee émission yu mel ni te am solo lool te jubluwaayam yëpp di tasaare xam-xam ñu ngi koy ñaanal yàlla jàppale ko ci bu baax ba lim ci yéene suñu borom defal ko ko. jërëjëf Serigne Cheikh li nga xam ni moom la ñu war a seq ak moom waxtaanu tey wi moo jëm ci wàllu internet ku ne xam na ni jamono bi ñu toll lu nit ñi jëfandikoo lu bare bari la. mel na ni sax àdduna bi ñëpp ñi ngi ci lépp mi ngi ci internet bi. nit ñi ñi ngi ci internet bi yi ñuy jëfandikoo yëpp itam mi ngi ci internet bi mu aaja ñu xam bu baax a baax njariñ yi nga xam ni nekk na ci waaye itam ñu xam loraange yi nga xam ne nekk na ci bañ mën koo moytu. bu ñu xamee njariñ yi ci ne xam naka lañ ko war a mën a gën a jëfandikoo waaye xam loraange yi ci nekk xam naka lañ ko war a mën a gën a moytu. bala ñoo dugg ci loolu nag nga defal ñu rek benn tënk ci internet. jërëjëf sëñ Maam Thierno laaj bu am solo la ndax lépp lu ñu waxtaane lu mën a doon xam ko dana baax njëkk ngay dugg ci détails yi comme ni nga ko saakoo rek internet bu ñu koy waxtaane dañu mel ni rek dañ naan réseau mondial la boo xam ni mi ngi composé wu ci ay milliards yi appareil yoo xamante ni lu mel ni ay ordinateur ak yu demee noonu yoo xamante ni lépp ci jumtukaayu xare yi bees yi la bokk yi nga xam day may aji jëfandiku ji ki koy jëfandikoo mu mën a yegg ci di xam bépp xeetu xam-xam boo xamante ni am na ci àdduna bi waaye mën a jokkoo it ak bépp jëmm joom nekk ci àdduna bi ak fu mën a nekk nga xam ne dafa sori wala mu jege loolu daal mënees na ko tënk ci internet ñu xam ni kon daal moom jumtukaay la boo xamante ni dafay dox ci diggante nit ñi ñu seq ko boo xamante ni fépp ci àdduna mën na faa egg mu man di jokkale wa àdduna bépp ba mujj sax mu mel ni dañuy wax ni àdduna bi benn dànk la wala benn kii la boo xamante ni man nga ko yor di dox ak moom loolu mooy ci gàttal rek ci tënk ñu ci noo xam ne ku bu mu gën a leer rek mën nañu yem foofu ci wax ne loolu mooy internet. ni mu waxee rek mooy réseau la boo xam ne day jokkale nit ñi. dana tënk nga xam ne nit. mën naa nekk fu nekk ci àdduna bi mën a jokkoo ak moroomam ak fu mu mën a nekk. mën naa jënd mën na jaay mën a def yu bare bari xëy na loolu sax dañuy dugal ci ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy njariñ ji ndax njariñam mën a jokkaloo kese la waaye ci biir jokkaloo gi yan jëflante moom mooy moo ci mën a am yu am njariñ kon dañuy dugal ci laajub ñaareel bi mooy njariñ yi nga xam ni naka lan nga ñu mën a tënkal ci njariñ yi nga xam ne nekk na ci internet. ok jërëjëf sëñ Maam Thierno njariñu internet nëbbuwul ci kenn képp koo xam ne fii jamono toll aajowoo na ñuy laaj njariñ internet ak i loram ndax ku ne xam na ne am na njariñ ami lor waaye liñ ci mën a tënk rek mën naa toll ci juróomi yëf ngir tënk ko sàmmante waxtu wi bi njëkk ci liñ mën a jàppee ne internet am na ko njariñ moom la ñuy wax lënd gi ci biñ ko wolofale mooy dana may nit mën naa may nit xam-xam mën naa may nit information maanaam mu fàggu ay xeeti xam-xam yoo xamante ni ci njariñal internet ci ndimbalal internet la koy jaarale loolu ci yoon wu gaaw woo xamante ni di waxtu wi mu daan def ngir mën a sàkkoo xam dara
dana def waxtu ko gën a néew xam la mu bëggoon a xam te du ca def temps boobu du ca def coono boobu. kon loolu ci xam-xam rek ci internet lañ koy mën di jaarale muy benn. ñaareel ba it dana yombal bépp liggéeyu li ñu tuddee liggéeyu bureau. bu ñu xoolee fi jamono toll wàllu administration. amul kenn koo xamante ni mën ngaa doxal sa administration ak établissement bu mën a doon walif internet. kon xam nañ ne internet am na solo ci yombal liggéey bépp bureau ñëpp ñu yëngu ci wàllu administration seen jokkoo seen réunion à distance seeni bataaxal yi ñu yónnante yooyu yëpp dañuy toog boo masaa bëgg a mën a yabal ndaw mu yóbbu dara ci diggante barab ak barab daana def ab diir wala nga mu jox def coono waaye fi nga toog ngay toog yabal dara léegi mu yegg ca ka nga ko war a yeggale te doo ci jur benn coono moo tax kon day dimbali aw nit wu tënku mbooloo mu tënku di liggéey mu yombal seen jëflante ak seen liggéey. beneen ba ci des muy ñetteel bi mooy njariñul internet bokk na ci dafay yombal ab jokkoo. ku ne xam nañ ne ku dawal ca ay at ca ginnaaw rek danañ xam ni jokkoo yombutoon dara ndax même bi téléphone xewee sax da ngay gis buñ ku nekk bitim réew sax ba amee mbokk mu nekk bitim réew kër ga gën a riche ca koñ ba mooy am benn téléphone nga xam ne kuñ bëgg a woo ca koñ ba yow da ngay wuyu ji téléphone da ngay wuyu ji téléphone ci kër kon xam nañ ni buñ demee ba jamono dikk internet ñëw nga mën a toog ca barab nit nekk fa gën a sori ca penku nga ne fa gën a sori ca saw toog di jokkoo ak moom yemoo ci di ko dégg waaye nga mën koo gis ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom dañu xam ne internet am na solo. benn bi ci desit ci njariñul jokkoo loolu dañ ciy gis ne seeraayu woote ci crédit ñi nekk bitim réew dañ koy xam da nga ciy wax kenn sax mun la du ma mën woote bi ndax am nga internet mooy gën a yomb ñëpp ci jaar ci WhatsApp yeeg ci yeneen barabi jokkookaay yi di la gis di wax ak yow moo gën a moyen cher ci ñoom moo gën a jàppandal kon lu mën a jokkale aw nit la. waaye mënees na cee tudd beneen muy ñeenteel bi mooy bokk na ci njariñul internet mooy dafay may nit mu mën a féexal léeg-léeg xolam ci loolu nag suñ ko waxee dafa am aw dee gën maanaam ndax nit ki souvent buy occupé ne ci liggéey di occupé ci dara moo xam da nga doon jaamu yàlla moo xam da ngaa ne ci sa liggéey moo xam da ngaa ne ci dara occupé ci ba sonn ba sam xel kii léeg-léeg internet dafay doon yenn barab yi yenn sites yi dafay doon site yoo xamante ni léeg-léeg mën nga faa wàccee sa coono ci waxin mën nga faa dalloo mën nga faa dindi stress mën nga faa gis lu la reeloo mën nga faa gis lu la delloosi ba nga sawaraat ca te lool ci internet nga koy mën a amee nga xam ne yow barab boobu li nga daan jël di déglu rajo wala nga koy seetaan télé amoo jot googu ndax yooyu yëpp mën naa fixé wu wala yor rajo du jamono laajatu ko waaye internet moom koo gis dana mën a yor portable am su sonnee dana fa mën a féexloo dana fa mën a dalloo loolu ci bokk na ci ay njariñam. mu bokkaat ba tey ci njariñu internet yi nga xam ni mën nañ si na koo lim mooy luñ foofa fuñ mën a jokke ak mbokk la fuñ mën a jokke ak mbokk ndax mbokk yi jokk mbokk xam ne islaam ko digle waaye ci tënk rek mooy jot gi nga daan am xam nga dañuy wax ne jamono lu mu gën a dox nit gën a xat ndax ci dañ ku ne da koy xam ci sa bopp rek ne yow da ngay toog dajeeg sa mbokk sax léeg-léeg nga xaw a rus ci gëj gu ngeen gëj a gisee mais bu comprendre dana xam ne la téye ba gisu la moo la téye ba gisoo ko bu ko defee waaye nag loo ñàkk-ñàkk jot dalay leer ni bis bi lu mu gàtt-gàtt da nga ci jëfandikoo lu ma 4 heures de temps internet kon ci biir 4 heures de temps yooyu xam nga ni mën nga cee jokk ak mbokk mën nga cee dégg fukki nit yow nga ci dégg nemmi ko leen sànni leen ay bataaxal yoo xamante ni du la coûter cher te du jël sa waxtu te du la indil ab coono te du laaj xaalis bu bari loolu jumtukaayu jokk mbokk la boo xamante ni à distance nga koy defee mooy soo demutit dox ak sa tànk it si nit mën naa dégg sa kàddu te loolu yomb la kon loolu mënees na ko doyloo rek ci li nga xam ne mooy yi nga xam ne mas na ko lim ci yi nga xam ne mooy yi nga xam ne ay jokk mbokk maanaam ci njariñu internet mas na cee dolli ba tey rek internet bokk na ci ay njariñam mën na laa may ngay toxal ay xabaar ci diir bu gàtt ku ne xam na ni bu njëkkoon sunu mag ñi maa ci ay at ci ginnaaw rek maanaam wala ci jamono buñ masaana bëgg a tas xibaar dafa am anam yuñ ko daan tase ba lii xewagut bokk na ci anam yi ñu daan tasaa xibaar maanaam danañ warukaay fas di dox dëkk ak dëkk ngir yeggali xibaar nga xam ne balaa xibaar baa egg ci waa dëkk mu am ay fan daan nañ tëgg mu xumb ci gox bi ba penc mi yëpp daje ñu wax leen li leen bëgg a wax waaye tamit daan nañ taal ay taal yooyu ay mandarga mu woote la daan doon suñu wootee ba ñëpp daje ñu wax lañ bëgg a wax kon da ngay gis ni jamono dox na
ndax ci anam yooyu yëpp bu fekkee daan na am ngir mën a yeggaleeb xibaar ci distance bu yàgg ci ngëneelul internet may nañu fi dara xewee fi nga koy yëgee maa mbir fi mu xewee fi nga koy yëgee ak lu mu sori donte ne ay junni kilomètre moo dox sa diggante ak dëkk booba fi mu xewee nga koy yëgee te loolu internet rek moo ñu ko indil. waaw loolu beneen bi ma ci yokk rek mooy mën naa créer liggéey. internet day créer liggéey ñaata nit lañ xamoon yoo xamante ni ci chômage lañ doon dox. nga xamante ni bi internet dikkee ci buntu boobu benn imagine ñaara ci mën a am ñi utiliser internet jàppe ko barabu liggéeyukaay di ca am dara. waaye beneen bi ci des rek mooy jëmmi li ñu tuddee vente en distance maanaam am sam njaay naka jekk nekkoon nga ci liggéey di liggéey waaye liggéey yooyu nga daan liggéey yaa ngi koy jaarale feneen fu daawutoon internet bi internet bi ñëwee nga koy jaarale ci biir internet di liggéey di am di jaay lu bari di doxal di def li nga bëgg a def lépp ci internet maanaam li ñu tuddee vente en distance di def ay commande nit ñi di ko jël si loolu ay nit ñaa ngi ciy gagné ay bénéfice bu dul jeex kon sëñ Maam Thierno manes naa yem foofu ci njariñi internet ci tënk rek di wane ni yii yëpp ma ci tudd ni yenn la ci rek waaye njariñ yi ëpp na yooyu. jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral gi tudd nga jokkale gi nga xam ne jokkale na ko nit ñi waaye tudd nga itam jumtukaay la boo xam ne tax na nit ñi mën a jokkoo bu gaaw mën a jot ay xibaar ci waxtu yi nga xamee ni xew na ci saasa jokkale na àdduna bi yëpp ci saasa mën na si na ci dox ak mbokk comme ni nga ko waxee ndax léegi yaakaar naa am na ay groupe yu bari yoo xam ni ay famille ñoo ciy daje di man di déggante bu baax a baax nga xam ni comme ni nga ko waxee bu njëkk mën naa am gise bi mënoon naa bañ a gën a yomb buñ delloo ci ginnaaw di xewoon waaye nag internet bi yóbbu na leen ñu mën di gise lu bari di mën di jokkoo itam lu bari bu sa mbokk nekkee ba fa gën a sori ci àdduna bi du tee mën ngeen a jokkoo ba mën a gise sax boole ci kon jumtukaay yooyu am na ci waaye liggéey boobu ngay wax itam mooy vente en ligne ay boutique wala ay liggéeyukaay yu bari yoo xam ni internet moo tax mu am maanaam tey jii su fekkoon ni internet amul liggéeyukaay yooyu du am dem na ba nit ñi ñu ci ëpp sax ba ñu soxlaa dara di ko jënd wala ñu bëgg koo jëfandikoo da ngay dem ci internet ci saasa rek tappe ko gis ku koy jaay nga mën jokkoo ak moom foo mën a nekk mu mën la ko jaay kon loolu internet moom moo ko mën a jur waaye it sàkku xam-xam boobu ngay wax nga xam ni mënoon nga cee sonn bu baax a baax dem dox dëkk ak dëkk wala dem fu sori ngir am ko nga mën ko jaaree ci internet bi ngir mën a sàkku bépp xam-xam boo xam ne bëgg nga koo sàkku moom waaye nag mu am nag ay loraange yoo xam ne yu bari la te mu mat a bàyyi xel rawat na ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi ñu bëggoon nga tënkal ñu nag ci lor yi nga xam ni mënees na koo jàpp ci internet. ok jërëjëf sëñ Maam Thierno ku wax njariñ ci mbir danga ci seentu loraange li ñuy waxtaane muy lënt gi di internet moom la ñuy tuddee paaka ñaari boor mooy fu mu la jariñe rek mën na la faa lore waaye nag njariñ lekk lor li aji jëfandiku ji moo koy tënkal boppam aji jëfandiku ji mooy xam ni njariñ li toll mooy xam ni lor gi toll selon ci moom ni nga koy jëfandikoo ndax ni nga ci mën a jariñoo noonu nga ci mën a doon ndax lépp ci ne waaye loraange yooyu yu baree bari la waaye yi ñu ci mën a gën a tënk rek mu fes bokk na ci dappetoo ko mooy saxoo internet loolu loraange la maa saxoo gi mooy waxtu wu nekk sa waxtu li ëpp ci sa waxtu ci 24 heures yi ci internet nga koy def loolu ci loraange internet la bokk loolu nag suñ ko bëggee xam dëgg-dëgg dafa am ay sabab lu koy waral maa luy waral loraange yooyu luy waral saxoo internet maanaam ku jël temps yëpp def ko ci internet am na lu koy waral bokk na ci lu koy waral mooy nit ku dem ba yëg tàyyel maanaam amut lu mu def maanaam yëg tàyyel daal bëgg fatt tàyyel googu wala mu dindi ko ngir mu jël internet toog benn bi ci des mooy am ak widd ci sa temps mooy tax ñiy tere am jot gu bari soo amee jot sa portable jege la nga am internet wala nga am wifi la ëpp ci sa waxtu sa nga koy def te kon moo tax widd temps bu widd bokk na ci li tax nit di saxoo internet lu bari widd ci temps benn ba ci des yëg ak wéet
wéet nit su faree di wéet moom dong faaw mu wut lu ko wéttali loolu tamit da koy bokk na ci li koy waral bokk na ci tamit li internet ràññeekoo ci nga xam ni lépp loo bëgg ma nga ca lépp loo bëgg ma nga ca da ngay jawale rek boo toogee tuuti rek amoo loo def rek da ngay jawale ci la nga bëgg ubbi ko daal di cay dugg ba ci beneen bi ci desit mooy jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo te compliqué wut amul coono maanaam laajut complication fekkoon ne internet pour nga jëfandikoo ko fu ne da nga fa dugg ngir mu jariñ am na boobaa du la ko jaral waaye nag xale bi la gën a ndaw mën naa utiliser internet kon yomb googu mu yomb ci loxo yi ñëpp tax na nit di ko saxoo loolu mooy benn loraange bi nga xam ne am na léegi nag saxoo googu nag am na lu mën a jur bokk na ci maanaam wala boobu mandarga yi léegi yan mandarga la ñuy mën a xam ne la ñuy signe yi nga xam ne mën naa wane ne diw mën nañoo tudd ne kii daa saxoo internet te ba noppi loraange yi mën ko ca fekk mooy passé ci temps boo xamante ni dafa ëpp yow bi nga limité woon su fekkoon da ngaa dogu ne man suur bi yëpp 2 heures de temps rek lu ma ko weesu nga dikk def ci 4 heures de temps mooy ëppal nga kon mooy saxaw nga internet benn bi ci des am stress yëg ak xat ak kii loolu tamit dana ci waxtu woo xamante ni da nga koo ñàkk maanaam nit ku su ñàkkee internet rek mel na ko dof maanaam par exemple li ma ko mën a misaale ci lu tënku rek mooy koy connecté ba mu yàgg rek yëf yi jekki-jekki jeex ci mbetteel ci fi mu toog rek da ngay gis fu ni ma dugg fa sëñ bi partagé ma doo ma dimbali partagé ma eggali ñaari vocal yi wala ma yónnee nangam bi nga xam ne su ko amul ci waxtu woowu dafay mel ni da koy jural problème day am problème nga xam ni guddi googu mënta fanaan te amul internet loolu mandargam signe la boo xam ne nga xam ne mënta yar boppam ci ñàkk gi rek ba xëy suba doo ko amaat beneen bi ci desee mooy su amee internet su fekkoon internet daa coupé courant coupé wala internet bi jeex mu jekki-jekki rek amaat ñëwaat ci saasa yëg gi mu yëg kontaan ak firi gi muy firiwaat loolu mandargam saxoo internet nga xam ni bu fekkoon ne wifi la yor courant kër ga coupé mu toog lu yàgg mel ni ku ndeysaanu bu courant amee rek bu tëbee la muy njëkk a def rek mooy jëli portable ba taal ko connecté wu loolu mandargam saxoo internet la beneen bi ci desit mooy koo xam ne foo ko fekk ay waxtaanam yëpp mbirum internet la ak site maanaam nga xam ne ci wàllu site yeeg xam programme yeeg lépp loolu mooy mbiram kooku tamit su lu dul ko ciy liggéey loolu mën naa kii beneen bi ci desit boycotté li la war boycotté maa nit ki liy devoiram loo xam ne da koo gàll boppam di ko def wala muy santaane yàlla bu mu ci mën a doon bu dee jullee du ko jox àq su dee jàng alxuraan la mu war a jàng du ko jàng bu dee mbokk la du ko dox bu dee fameem ci biir fameem sax yitt jëm leen war a jox du ko jox loolu ku ko def dañuy wane ne yow ku saxoo internet nga te am na loraange yooyu loolu luñ ci mën a tënk la ci loo xamante ni ci loraange yooyu waaye loraange yooyu maanaam dafa am maanaam saxoo internet dafa am yenn loraange yu gën a fës yoo xam ne da koy bàyyi muy ay jeexit boobu mën na si na caa tudd képp koo xamante ni ci wàllu wér-gi-yaram yaa ngi saxoo internet di toog bu bari ak di ca sëgg day waral mettitu ndigg yi metti ndax da ngay gis ñoo xam ne toogaay bi duñ ko yëg mais suñ tegee seen téléphone ba bëgg a jug ngay xam ne ñii toogaay bi yàggoon na ci yom dañuy am problème mu jug beneen bi ci des it da ngay gis concentration bi day tax sa doq gi day metti doq gi danaan sëcc te loolu saxoo internet da koy waral benn bi ci des day néewal ab gis ndax sóoru fa nuur ci écran lu ëpp ci waxtu yu bare bari day yàq ab gis benn bi ci des it dafay yàq ay relation maanaam saxoo internet jox ko sa waxtu yu ëpp day yàq ay relation bokk na ci relation yi mu yàq ay couple ñaata couple ngay gis daanaka dañuy dem ba doon duñ tuddante nekk ak sa soxna ci biir néeg waaw nekk ak sa soxna ci biir néeg sëñ bi nga toog nee mu toog nee nga xam ne boo ñëwoon tey di leen seet si boo xësee nuyoo yow mi leen ñetteel il faut nga jël sa portable toog sinon doo wax ak kenn fekk mbooloo mu toog kenn ku ne yor sa téléphone kenn du wax xam nga loolu daanaka yaa ngi koy gis ci barab yu bëri loolu amul te nit ñi li ma ci gën a jaaxal mooy day mel ni problème boobu duñ ko yëg maanaam la tant que ñu doon toog en famille di waxtaan sax ba ci ñu bokk ndey ak baay sax defatuñ loolu duñ leen mi konte waaw par rapport ak bu njëkk benn bi ci des day yàq ak mbokk ndax temps bi nga waroon a jël jokk ko mbokk day sorale nit ñi daje pour daje waxtaan kenn ku ne loolu dootu am maa ku nekk yaa ngi waxtaan de waaye waxtaanoo ki nga yaakaarloo waaw da ngay jël téléphone beru maa xarit boo gisut ngay waxtaanal xarit boo gisut benn bi ci des noonu lay yàqee ak ay xaritoo imagine léegi la nga gis koo xam ne sax da ciy gis boppam diw de man doo fa wax ndax sama fa demee daanaka sëñ bi portable na bu ma xasee nuyu daanaka jeex na dana connecté wu fukki minute na saa yi na nga def continué waat
saa na nga def gis nga du la jox benn yitte te loolu lislaam daanaka rafetlu mel noonu. beneen bi ci desin mooy bokk na ci saxoo gi li muy yàq mooy économiquement day yàq sa xaalis. ñaata nit nga gis nga xam ne lekkatuñ lu baax, duñ jënd pomme, duñ jënd banaana, duñ jënd raisin, duñ lekk foie, duñ lekk ndawal, luñ am dañ koy denc de xaar paas bi jeex ñu dem jëndaat. waaw connexion nga xam ne léeg-léeg sax buñ ko amul dana jar ñu la yalwaan naa saa jàppale ma lu ci moo jëndee connexion loolu jafe-jafe la ci surtout suñu mbokki jigéen ñi. benn bi ci des mooy day yàq jikko, ndax ñi nga xam dañoo taamoo dugg ci barab yi nga xam ne comme kër gu amul mbarga mu amul couvert la, souvent nga gis koo xamante ne day wax doomam naan yi man ne sama doom ok yàlla sant naa ci ndax du génnu dem fenn, fekk génn bu yàgg te yëgoo ko, maa génnul kër gi waaye génn te yëgoo ko, ndax waxtu ci biir portable boobu ma ngi fay xool lu ko neex ci àdduna bi te yow amoo ci dara ndax néegu boppam lay am. waaw mu ngoog yooyu yëpp te waay jur yi duñ ci bàyyi xel. foofu loolu mën naa cee yem foofu. ñaareelu kii bi loraange yi mu am mooy dana jafe ci biir internet nga wérlu xibaar. xam nga barabu taskaayu xibaar la waaye dana jafe ci biir internet nga confirmer xibaar ba xam ne wér na. ndax ñaata bu dara xewee ñëpp koy joxee ndoo maanaam ñëpp doon ay journaliste. bu njëkkoon ba loolu amagut ci rajo ngay dégloo journal wala ci télé ña koy joxe ko muy télé boo xam ne ña fay wax lañ fay wax du ñàkk mën a bañ a wér ndax fañ koy waxee moo tax. waaye nag bi internet ñëwee nag ku ne mën ngaa toog ci sa néeg joxe xibaar. wala nga gëstu dara joxe ko bu wér ak bu wérut loolu lépp nag. ñëpp ay journaliste la ñëpp a yor télévision ñëpp a yor télévision léegi nag yow kan ngay déglu ci xibaar boobu ba jàpp ni wér na wala wérut ñaata information ñoo fi ñëw te mënoo dogu duut ci baaram ne wér na wala wérut te loolu gis nañ ko ci xay gi da nga koy gis ci politique bi gis ko ci diine ji gis ko fu ne. beneen bi ci des mooy dafa bari ay sites yoo xamante ni sites yu yàq jikko la te loolu ndaw ñi liñ ciy xëy di dugg amul limite. scandale yi ngay dégg yëpp ñu koy dugal ci internet te bari na ci ñoo xamante ni seen yitt yëpp mooy tasaare ak mbon. te Seydina Ali waxoon na ne kiy tasaare ak mbon moo ki ko defayam. dëgg la ak mbon même bu xewee te nga xam ko sax li jaadoon mooy nga nëbbu ko. ndax tasaare ak mbon ba mu siiw ci aw nit day mujj woyof ci ñoom su woyofee ci ñoom dootuñu ko jox benn gëdd bi day mujj mel ni lu far dagan. beneen bi ci des rek mooy day màbbu ay xalaat léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni seen internet lañ yor. gis nga ñi nga xam ne bokku leen diine wala yéen a bokku diine waaye bokku leen ay naanukaay ay ci tasawuf ngay dund ñay dund ci leneen da nga gis ñoo xam ne utiliser internet danañ ci màbb xalaati jàmbur da nga fekk nga gëm dara ñu fexe ba tourner la ca la nga gëm yóbbu la ca lañ nekk te loolu internet moo koy def kon loolu te amul limite beneen bi ci des mooy ŋàññi ab jàmbur loolu bari na ci loraange internet ñaata nit ngay gis ku toog moo xam sa làmmiñ la toog def vidéo jël ab doomu aadama koo xamante ne am na njaboot ami doom ami soxna wala mu am boroom kër bu dee jigéen nga yàq ko lu baaxut te njabootam di dund wala moom muy dund ba ca des mooy wala ci biir loolu ma wax nag da nga koy dégg ci sëriñ si da nga koy dégg ci politiciens yi da nga koy dégg ci wépp nit ay toog fa mu toog dëkk bi amut loi amut yoon booba waa ku nekk boo toogee filmer sa bopp wax diw lu la neex dara du la ci fekk loolu ñu ngi koy gis kon loolu ci loraange yi la bokk loolu tamit bu ko defee yow kilifa ya nga amoon sax ñu jox leen cër warmaal leen waggar leen bis bu set yaa ngi dégg ci ñoom ñuy teg ci ñoom kàddu ñaaw te doo ci mën dara te xamoo foo koy lijjantee noonu lañ koy defee ci bépp nit. beneen bi ci des ma koy jeexale rek mooy yonent sallallahu alayhi wasallam daa dénkaane woon ne ku suturaal ab jullit ci àdduna yàlla suturaal la bu ëllëgee yowmal xiyaam dalay suturaal ci àdduna suturaal la ëllëg mooy kon même su fekkoon ni nit daa def lu defut te nga xam ko sax la jaadu woon mooy nga bañ koo wili pande ci kër gii di internet mooy nga suturaal ko te yàlla tax waaye bala ngaa gën a am plaisir mooy da ngaa weer ab jàmbur même la mu def bu fekkee dëgg la mooy faaw nga suturaal ko gis nañ fi bu yàggu rek yu bari ci ay xew-xew yu jamono yoo xamante ni dafay mel ni nit ñi tasaare lu bon dañ ciy am plaisir dafay mel ni koo bañoon yàlla natt ko mu dugg ci lu baaxut day mel ni da nga ciy kontaan da nga ciy bëgg te loolu du jikkoy jullit beneen bi ci des yéen sansal dafa waxoon ni képp koo xamante ni ab jullit nga ni ñuy xamee sa mandargam jullit sa imaan gu mat sëkk mooy doo lor sa mbokkum jullit ci sa làmmiñ waaye doo yor sa mbokkum jullit ci sa loxo mooy doo ko loraange ci loxo nag ima nga jàkkaarloog moom di ko dóor di xeex wala nga jam ko wala nga rey ko wala nga bind lu ñaaw ci moom comme ni ko yeneen nit ñi di defee lii daal loo xam ne mënees na koo lim sëñ Maam Thierno ci internet xam naa ngir jeexal rek dañuy mujjee nga joxe li nga xam ni aw yoon la woo xam ne buñ ci jaaree loraange yi ngay wax mën nañ cee mucc bu ko defee ñu jeexale ko doon yoon
jërëjëf kon liñ ci mën a tënk rek loolu ci li jàpp ne mën naa saafara loraange yi mooy bu dee ci ëppal gi nit ki jéem a yar boppam ba fexee limité waxtu mi jëfandikoo internet. mooy loolu ni mu mën a amee mooy nga dogu ci ne man kat jour bi moo xam 2 heures de temps yi may jëfandikoo internet séddale naa ko par fanweeri minute maanaam fanweeri minute yooyu saa mu jëfandikoo fanweeri minute jëfandikoo waat fanweeri minute ba 2 heures de temps yi mat dootuma laalaat sama téléphone. loolu nit ki moo ci nattu boppam ba yëg ni mën na ko kem ni mu ko mëne. beneen bi ci desit mooy nga rafet yéene lépp loo xam ne yaa ngi koy tasaare ci biir internet te xam ne fu ne la mën a egg ci àdduna bi lépp looy tasaare nga rafet yéene jariñu ak jariña nga am ci yéene. bañ a tasaare loo xamante ni da nga cey jubloo jam kenn, bañ a tasaare loo xam ne da nga cey jubloo léebu nit, bañ a tasaare loo xam ne da nga cey jubloo mambu xalaati jàmbur wala nga yàq ci aw nit. loolu tamit du jikkooy ab jullit, mooy nga rafet yéene ci li ngay def. beneen ba ci des it mooy li ma bëgg a wax rek mooy jàngale lu am njariñ. beneen bi ci des mooy fexe ba nit ki yar bakkanam bi ma doon wax léegi ci di jéem a di mën a jëfandikoo internet ba pare bañ koo laal. maanaam sa téléphone a ngi nii jege na la, yaa ngi toog defoo dara, am nga temps, sa téléphone am na internet, waaye nga natt sa bopp daal ne tey daal xam nga am na journée bu ñu fa daan taxawal naan journée mondiale xaw ma sans internet mais nit ñi mënuñu ko. bisub lëmm doo jëfandikoo internet am na ñoo xam ne mënuñu ko. ba journée bi jeex doon nañ ko fi jéem. beneen bi ci des mooy nga fexe sori bépp site boo xamante ne xam nañ ne ay jàngaleem wala soo fa duggee sa jikko day yàqu wala mu wëlbati say xalaat, nit ki di ko teet tey jëfandikoo bépp site boo xam ne soo fa duggee am njàngale nga fay fekk. lu mel ni li ngeen di def ubbi nga xam ne boo duggee ci site ba boo joxee turu site bi boo ci duggee fekk fi ñuy jàngale loo xam ne soo ko dégloo am ci jariñu ci. ndax Sëñ Tuubaa danaan wax ni bul ànd ak kudul koo xamante dana dolli ci sa diine wala mu dolli ci sa àdduna tamit doon boroomum xel. ñu dul ñoonu jëruñoo toogal jëruñoo àndal. kon site yi mën nga ko jàppe ay àndandoo. bépp site mën nga ko jàppe àndandoo. kon site bu dee site bu baax la di jàngale bu baax xamal ne àndandoo bu baax la. waaye bu dee jàngaleeb safaan wala nga boo fa duggee di fekk fa ay saaga wala ay fecc ki way te amul njariñ ba boobaa yow àndandoo bu ban ngay àndal. juróom-ñaar yi nag dama koy joxe rek muy gàtt yu may lim. muy nit ki su bëggee nos ak dundam da koy planifier ak dund nag mën naa nekk si juróom-ñaar yëf yi mooy bi ci njëkk mooy su fekkee nit ko am métier la heure bi muy liggéey xam na waxtu bi muy commencé ak ba muy jeex loolu na ko jox yitte mu jeex. ba ca topp mooy mu sàkkal waxtu jaamu yàllaam. jaamu yàlla yi ñaar la, yi ko war mu koy def force ci heure yi ñu xam ak yi nga xam ne moom war na ko te amut heure ak yi nga xam ne moo ko gàll boppam. su dee julli mu julli ci waxtu wa, su dee jàng alxuraan mu sàkkal ko heure bu mu ko mën a jàng mooy nag almuhim nag na ko jàng ci bis bi. bu dee daa war a wérd sàkkal boppam waxtu muy wérd mu wutal ko su dee naafila mu wutal ko nekk noonu xeetu yu baax yépp. loolu mooy dogu ci waxtu woo xam ne su jotee rek ma dem defi ko. loolu da ngay am programme bu yàggee. ñetteel ba mooy sa njaboot. gis nañ fi ñoo xam ne am na ku ma nettali fii lu xool ma ci marché bi di wàcc ne ma daal di ne cay njaboot man de sama doom yi ma ne ko mu ni ndax mu ni bu may xëy si di liggéey si xale yi duñ yeewu bala moo wàcc ñibbi bu eggee fekk ñu nelaw kañ la leen di gis. maanaam xale yooyu duñ yëg neexitu baay mi ngi mel ni ñoom seen baay nëw fi. léegi nag loolu pour mu am sa njaboot da nga leen di sàkkal waxtu wi nga leen di sàkkal donte fanweeri minute la nga kaf ceeg ñoom ree ceeg ñoom ànd ak ñoom bitig ba jëndal leen dara fo ba bañ nelaw. loolu am solo la. noonu nga ko sàkkalee say doom noonu nga koy sàkkalee sa soxna ndax am na ci ñoo xam ne fi ni nii seeni soxna dañ leen ko jox ne ay objet lañ leen di jàppee. par exemple nga am sa liggéey dem liggéey ba ñëw sangu ba set lan moo la war nga def say jaamu yàlla toog sa wetu soxna. waaye da ngay gis ko sangu ba set solo ba jekk laalaat parfum solo daalam jëm xadra ba amul limite. boo ko waxee mu ne jigéen du ma lii te day jàpp ne loolu ngóoro la. beneen bi ci des mooy sàkkal sa bopp waxtu li ñuy tuddee tàggat yaram. su fekkee da ngay tàggatu sport moo xam doxantu la moo xam daw la moo xam football la moo xam nangam la nga wutal ko heure boo xam ne su jotee nga dem defi ko. beneen bi ci des mooy su fekkee da ngay liir doon ab jàngkat di liir nga sàkkal sa waxtu bopp waxtu woo xam ne da nga koy liiree waaw wala nga ci soxla yeneen yooyu def. beneen bi ci des mooy coono yi yëpp na ku koy daj sa yaram dana aajowoo noppalu ndax dañ naan yaram dafa nit ki yaramam daa am àq ci moom. yaramam dafa am àq ci moom loolu la Omar waxoon waaja ne ko yàlla dafa am àq ci yow say mbokk am àq ci yow sa yaram yi am àq ci yow kon nag kuñ ci nekk na nga ko jox àqam sa yaram ni nga ko joxee àqam nag mooy nga sàkkal ko waxtu dallu waxtu noppalu woo xamante ni li sëñ Abdou Khadre daan wax naan noppalu boo ko deful bu ñëwee day jël lu ëpp bu ñëwalee boppam léegi nag bu jëlee lu ëpp nag loolu conséquence lay jur mooy tooy rek mu ngoog mooy da ngay fay sa téléphone
joxe waxtu woo xam ne dañu bu mu ñëwee bu fi kenn ni ñëwee nekkuma fi nii mbokk yi ku ko tax tiite maanaam ku ko planifier sa dund jàpp naa ne boo ko réussir 100% da nga ci am 80% wala 90%. ñu ngi jégg lu baax a baax te xam ne lépp lu ci jub ci suñu borom la lu ci dëng ci ñun la suñu yéene moo doonoon feeñal rek lépp loo xamante ne am na njariñ ci nan la ñuy jëfandikoo internet leeral ay njariñam ak i loram ak nuñ ko mën a jëfandikoo insha allah. jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sunu borom moom mottali la sab liggéey te may la gudd fan ak wér di gërëm mbokk yi nga xam ni saa su nekk ñi ngi bàyyi xel jotaay bi di jotaayu xam-xam te ñu fiy jëlee rek nekk ay njariñ yàlla nañ ko bokk jariñoo di gërëm Serigne Moussa Gueye nga xam ni moo ñuy jàppandalal ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun di ñu dégg di gërëm Serigne Abibou Diop di gërëm Serigne Moustapha Gueye di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaayu xam-xam ak kaneen ci waroom xam-xam yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. incha allah ay ca murit wala góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Serigne Bamba bi